السلام عليكم ورحمة الله أحبائي وأصدقائي الكرام، مرحبا بكم من جديد في أبراند ديلاغ أولف. معكم أخوكم جومبا جاو. مرحبا بكم في هذا الدرس. ginnaaw ba la ñu nuyu baax di leen ziare yéen yàlla kat di fekk leen ci jàmm. ok di leen dala baax waa ci seen jàngum arab. ok jàng arab ci wolof ci seen chaîne bi di apprendre de langue en wolof ngeen ci ànd ak seen mbokk Gumba Jaaw. ok gannaaw ba la ñu tobb ci kii bi incha allah ñu wax ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng ci arab dañoo bëgg a jàng arab ci wolof. am nañ groupe whatsapp boo xam ne dañ ko fay faral di jàngale incha allah rabbi boo xam njàng mi dina war a démarrer ci janvier bi donc inscription yi jamono ji commencé na. donc ku ci bëgg bokk mën nga ñu jokk ci whatsapp bii di ci 0033 bi 758 40 87 55. ku ci bëgg bokk rek mën nga ñu contacter ñu wax dinañ la leeral naka lay njàng mi di tëddeeg modalité donc inscription bi kuy dugg 3000 la boo jàngee ba weeru dee 2000 francs ngay fay. all right donc ku ci bëgg bokk mën nga ñu jokk ci numéro bii di 0033 758 40 87 55 ci whatsapp bi. هيا لنبدأ يا أحبة وأصدقائي الكرام. ثق بنفسك ثق بنفسك ثق بنفسك wóolul sa bopp wóolul sa bopp amal confiance ci sa bopp. ثق بنفسك لا تفقد الأمل لا تفقد الأمل لا تفقد الأمل لا تفقد الأمل bul ñàkk yaakaar bul ñàkk yaakaar. لا تفقد الأمل. هل تعرف أمي هل تعرف أمي هل تعرف أمي ndax xam nga sama yaay ndax xam nga sama yaay. هل تعرف أمي. هذا مستحيل هذا مستحيل هذا مستحيل mënul nekk. بدون شك بدون شك بدون شك ci lu amul benn werante ci lu amul benn werante. بدون شك. ماذا حدث ماذا حدث lan moo xew lu xew. ماذا حدث. أنا قادم أنا قادم أنا قادم maa ngi ñëw maa ngi ñëw. لا تصرخ لا تصرخ لا تصرخ bul yuuxu bul yuuxu. لا تصرخ. لم يأتي أحد لم يأتي أحد لم يأتي أحد kenn ñëwul kenn ñëwul. أعطني ماء أعطني ماء أعطني ماء su la neex nga ne may ma ndox wala nga ne jox ma ndox. أعطني ماء. ما هي المشكلة ما هي المشكلة ما هي المشكلة ما هي المشكلة lan mooy jafe-jafe bi lan mooy problème bi quel est le problème. ما هي المشكلة. شكرا لكم على المتابعة يا أحبائي وأصدقائي الكرام. في أمان الله. دمتم في رعاية الله.